alhamdulilah rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk Laayante Biir TV ñu ngi leen nuyaat beneen yoon di leen ziar di leen ñaanal tawfiq fi dunya wal axira ñuy waxtaane tuuti rek li nga xamante ne mooy période sedd bi bu ñëwee li nga xam ne moom la ñu war a toppatoo li nga xam ne moom mooy yaram yi ndax boo xoolee période seddaay yaram yi dañuy xar tànk yi dinañ xar tuñ yi dinañ xar yaram yi tamit boo xoolee dafay am ay jafe-jafe kawar yi tamit dina doon loo xam ne yenn saa yi dafay dagg kon loolu li la si mën a dimbale moom mooy hydratation maanaam di naan ndox mu bëri ndox mi soit day nekk ndox bu nugg lay doon wala ay tee yoo xam ne da nga koy naan pour mu dimbale ci li nga xam ne moom mooy sedd bi te tamit booy sangu tamit di bañ a sangoo ndox boo xam ne dafay tàng trop parce que yooyu boo xoolee dafay nekk loo xam ne mën na indi jafe-jafe ci li nga xam ne moom mooy yaram nit ki di hydrater yaram yi di ko diw tamit ay diw yoo xamante ne lu mel ni par exemple ay beurre de karité genre yu mel noonu ay vaseline huile baobab huile d'amande douce yooyu moom boo ko boolee bu ko defee bu guddee boo sangoo ba set daal di koy diw sa yaram dina la dimbale ci li nga xamante ne moom mooy yaram boo xam ne dafay wow lu mel ni tamit tànk yi dafay faral di xar kon boobaa liñ ciy joxe benn astuce bu ndaw la nga jël sa karité jël sa vaseline ak sondel moom ngay boole daal di koy seeyal soo ko seeyalee après nga def ci li nga xam ne moom mooy cristaux de menthe wala nga def ci huile essentielle de menthe loolu bu ko defee da nga koy jël di ko diw say tànk par exemple boo toogee ci kër gi mais avant loolu da nga koy raxas boo ko bombee ba mu set def ko ci bicarbonate de soude def ndox mu nugg daal di koy bomb ak sa xeer soo paree nga daal di def sa gommage bi mën nga jël xorom huile d'olive ak lem parce que daf koy adoucir day nooyal li nga xam ne moom mooy tànk ak ay loxo bu ko defee soo defee bain des pieds ba pare parce que loolu dafay relaxer li nga xam ne moom mooy muscle soo ko defee ba pare fomp say tànk ba mu wow nga jël sa gommage bomb ba mu set boo bombee après fomp ba mu wow nga daal di jël sa baume maanaam bi nga defar noonu karité bi vaseline bi ak sondel bi parce que loolu dafay nooyal tànk soo ko amul tamit mën nga def cire d'abeille soo paree daal di koy diw ci tànk yi mais da ngay gis koo xam ne mu ne la damay diw samay tànk karité mais dafay xar ma ne ko dina xar parce que soo ko diwee rek contact bi muy am ak kawas bi loolu dafay fomp lépp ba pare yow doo am hydratation bi nga bëgg donc soo ko diwee noonu ba pare da ngay jël papier film wala mbuus nga sol ko ci tànk bi ba pare soo ko sol kawas bu ko defee da ngay xool ne après boo ko defee ay 30 minutes boo ko dindee da ngay gis ni dafay nooy nepp même loxo yi tamit aussi loxo yi tam pour mu éviter muy bañ di wow de trop saa yu sa loxo tooyee rek da nga ko war a fomp loxo yi ni muy tooyee noonu te doo ko fomp dafay dem ba dafay wowal loxo yi éviter tamit booy def say ménage ak yooyu ngay utiliser ay gants bu fekkee da nga am peau boo xam ne par exemple si période sedd bi dafay wow de trop ngay sol gants sooy laal ay eau de javel lu mel ni ay liquide vaisselle yi ñuy raxasee ak yi ñuy fobeeree nga sol li nga xam ne moom mooy gant pour mu mën la protéger si li nga xam ne moom mooy sedd bi kon période sedd bi tamit da nga gis en général nit ñi seen muscle yi dafay mel ni luy jàpp kon massage bi tam daf ci doon loo xam ne lu am solo la ndax li nga xam ne moom mooy massage bi bien fait physique yi muy def dafay soulager li nga xam ne moom mooy muscle yi ndax muscle yi dafay contracté wu kon contraction yooyu noonu dañuy soxla massage comme massage bi tam bu fekkee mënoo jënd yenn produit de massage yi mën nga defar sa produit de massage sa kër nga ut li nga xam ne moom mooy huile xorom polle huile jinjeer karité ndax karité amul lu ko gën a baax ci muscle ak tulkuno soo ko amee yooyu nga daal di koy mélanger seeyal ko ba mu seey nga daal di koy def sa benn pot def ci sa huile essentielle de menthe wala lavande wala romarin loolu nga jël ko di ko defee massage di masser yaram bi bu baax a baax pour mën a renforcer li nga xam ne moom mooy système immunitaire bi ndax bu fekkee nit ki mi ngi def massage circulation sanguine bi deret bi ni muy dawee day daw normal dafay favoriser li nga xam ne moom mooy kii bi système immunitaire nit ki dafay agir bu baax a baax si li nga xam ne moom mooy système cardiovasculaire nga def ay massage relaxant wala ay massage yu doux bu ko defee loolu tamit baax na ci mu nekk loo xam ne tamit massage bi bien fait physique et émotionnel ndax boo xoolee yenn saa yi nit ki bu sonnee day dem bëgg benn massage soit bu relaxant balaa ngay def massage nga jël sa benn paan basin bi
nga def ndox boo xam ne dafa nugg nga dagg say tranche citron def ko ci sànni si tuuti xorom loolu dafay détoxifier li nga xam ne moom mooy li accumulé woon ci li nga xam ne moom mooy yaram bi ba pare massage boobu tamit day tax ba nit ki dafay mën a nelaw bu normal surtout bu fekkee nit ki dafa am problème par exemple ay arthrose wala ay nerf sciatique da ngay gis ni que sedd bi bu ñëwee dafay am problème kon yooyu noonu dafa nekk yoo xam ne da koy dimbale bu baax a baax di maase si li nga xam ne moom mooy suufu tànk yi booy maase suufu tànk yi maase si bu baax a baax dafay dindi li nga xam ne moom mooy coono ba pare dafay def ay bienfait day tax nit ki dina mën a nelaw bu baax dina ko soulager bu baax a baax kon lii ay yenn astuce la rek yoo xamante dañ ko partagé ak suñu mbokk jullit yi lu si jub ñu santee ko borom bi subhanahu wa taala lu ci dëng na ñu xam ne ci matari doomu aadama la di toppatoo tam li nga xam ne mooy karaw yi bu baax a baax di naan ndox mu bëri parce que jamono jooju noonu kawar yi dañuy damm parce que dafay fragile. Say